dama toog ak Abdou Diouf yàlla xam na ni booba xam naa ni dafay dem maa ko xam daa toog nañu lu man ñetti waxtu waxul ba léegi affaire élection yi mukk mi ñuy waxtaan famille rek famille après ñu waxtaan affaire culture surtout waxtaane affaire les trois religions révélées mu di ma wax goro bu mu am ci États-Unis ni ma dama bëgg su ñëwee nga gis ko nga recevoiral ma ko ni nga ma recevoir la woon sama ganu Pakistan ba ni ma ku baax la te itam ku bëgg xam-xam la te it ku attaché ci affaire diine la ma ni ko baax na yooyu daal la ñu waxtaane waaye raxu ca leneen nag waxul ba tey affaire élection yi ma xam ni dafay dem te waxu ko waa parti bi kat waaye man xam naa ni dafay dem te xam nga kooku itam beneen affaire la wallaay ndeysaan nim ma wóore ni dafay dem dafa ëpp sax waaye waxuma ko it Tanor waaye Tanor it xamoon na ni Abdou dafay dem te waxuma ko moom itam seetal loolu moo tax seen affaire yi kenn xamul lan la yàlla xam na ko ñu di ci waxtaan nag ba ñu agsi ci affaire Alaaji Maajoor Siise mu ngi ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la waaw mu ne maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la mu ne ma wax la ko wax na ma ci yow loo xam ni daf ma bett billaahi wal kitaab ma ko wax ni ma loolu fooguma ko woon mukk waaw ni ma nanga ko jàpp ak sa ñaari loxo te nga di ko ñaanal yàlla wallahi moo ma ko wax moo tax ba léegi Maajoor dama koy ñaanal yàlla xam na ko waaw mu teg ci ni ma ndax mook Amadou Karim Gaye ñoo bokk tariqa ma ne ko waaw waaw ma ne ko ñoo bokk tariqa tabarkalla yooyu yëpp muy ay détails yu muy laaj noonu te boolewoo ci élection seetal lool kon nag yal na yàlla def jàmm yal na yàlla taxawunu